Monsieur le président maa ngi lay nuyu El Hadj Malick Ndiaye di la féliciter di la ñaanal yàlla lii ñu teg ci sa loxo nga am ci ndam lu kenn mësul am ci Sénégal yàlla mën na ko yàlla na ko def barke Sëñ Tuubaa di nuyu monsieur le ministre Cheikh Diba ministre des finances yow it di la ñaanal suñu borom sàmm la sutura ba yéen yi kilifa am ci yow yàlla mottali ko di nuyu monsieur le ministre Abbas Fall di sama xarit di la ñaanal yow it suñu borom sàmm la di nuyu mboolem honorable député yépp su ma juumul fii maa ngi fi gëj a taxaw bi ñuy woote ne dañuy dàq élection yi di wax su ma juumul kon sama gëj a taxaw fii yàgg na lool di félicité waat askanu département Mbacké bi nga xam ne ñooñu indi fii sunu ñëw fii nag ñun député département Mbacké yi dañoo am sas bu bokkul ak yeneen député yi ndax ñun bi ñuy campagne dañoo def ab choc yàlla dogal ay nit gaañu ca yàlla dogal ay nit jàkk seen bakkan ñu am ci ñetti moor kon ñooñu ñu ngi profité fii ñu taxaw di jaale seen njaboot suñu borom xare leen ci àjjana yi gën a kawe di leen ñaanal yàlla teg ci loxo njaboot gi ñu fi bàyyi. loolu nag ni ko président Ismaïla Diallo waxee léegi aw sas la ñuy yokk te xam ne ñoom ku ci nekk ci ñoom am na mébét yoo bàyyi woon pour Sénégal doxe noonu kon amuñ droit ñun trahir ñooñu mais damay wax ci député Sénégal yëpp amuñ droit trahir askan wi. kon bu ñëwee fii ne dañuy defaat loi de finances rectificative ñun député yi fi nekkoon 2022. war nañoo rendre hommage ku ñu naan Abdou Karim Sock ndax séminaire yi ñu yàgg defal yépp li ñu yàgg wax mooy budget bi sincèreul tegewul ci dëgg kon bu ñëwee ñu jox ko dëgg loolu fi mérito na ñun député yi fi nekkoon ñu félicité ko rendre ko hommage xam ne li mu ñu doon wax tey jii ministère yi fi nekk ak gouvernement bi fi nekk dëggal nañ ko kon Abdou Karim jërëjëf ci li ñu doon wax gis nañ ko kon loolu nag day dugg ci jubal jubbanti kon dañuy jubbanti rek jubbanti googu jàpp naa ne war naa law ba ci bànqaas yi nga xamante ni moo nekk fépp ci institution yi nekk ci réew mi kon monsieur le ministre Cheikh Diba ñu ngi lay félicité di félicité waa ministère des finances di félicité gouvernement bi yépp tàmbale ko ci président Ousmane Sonko ba ci ministre bi ci gën a tuuti. gis naa it ngeen dugal ci ne 6 milliards da ngeen koy dàmpe ñi nga xamante ni ñoo loro woon mars 2021 ba jàpp mars 2023 man nag ma ci am benn xaw ma cri de cœur ngeen koy wax xaw ma ci am benn doléance boo xam ne dinaa ko ci dugal ndax. am na génn góor yàlla goo xam ne dama ne feeg réparé wu injustice bi ko Sénégal tegoon Sénégal du développé ndax xam naa ne wàlliw la woon xam naa ne nitu yàlla la woon te xam naa ne tooñ nañ ko tooñ goo xamante ni mosuñ koo tooñee nit kuy dund ci kaw suuf mu imam Alioune Badara Ndao ndax président Macky Sall bi muy neexal tubaab yi ne terroriste dafa am Sénégal sacrifice bi ak nagu sarax bi moo nekkoon imam Alioune Badara Ndao mu fekk ko ci daaraam jàpp ko tëj ko ba mu jëlee ci ay gaañu ñu xëy suba àtte ko ni ko defoo dara bi ñu ko àtt ni ko defoo dara jóge na ci ay feebar ñàkk ci bakkanam ba fi mu toll nii démb gis naa njabootam ne dañuy def levée de fonds pour tabax daara ay mébét yi mu fi bàyyi woon ginnaaw état moo ko tooñoon nag état moo ko war a fay kon jàpp naa état Sénégal am na droit indemnité famille imam Alioune Badara Ndao bépp mébét bu mu fi bàyyi woon état Sénégal eggale ko jàpp naa ne bu ñu ko deful de mën nañoo séntu développement mais dinañ ko yéex a def ndax wàllu la woon nitu yàlla la woon te yàgg nañoo wax ne Sénégal dina am njiit yu baax njiit yu tege ci yoon njiit yu baax yooyu nag bu ñu ko amee li ñu ko ameel mooy ñu réparer injustice bi ñu ko tegoon